Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa Dakar 7 di leen gërëm aussi ci seet si bi ngeen ma seet si tey man Suzanne Camara maa ngi leen di dalal. Association bi mi ngi ci activité yu am solo déjà nekkoon na ko buñ koy soog a créer donc initier événement yu am solo mooy lépp loo xam ne xale da koy soxla ci loisir ak si ak yelleef condition yi nga xam ne moom la xale di soxla pour jàng pour dund ak pour fo parce que ñëpp xam nañ ni aussi nekk xale foog mu def vie wu xaleem donc mi ngi ci am ay jéego yu bëri ñi ngi initier Grand Noël des enfants bu ñu tàmm def chaque année temps yi l'année dernière ñu xaw a yaatal événement Grand Noël mooy décentraliser ko parce que dañu ko doon def ci benn endroit ci corniche bi Olympique Club 2 années yi passé ñu génn dem Lac Rose pour seeti aussi xale yi gox-goxaan yi aussi parce que du Dakar rek la xale yi yem donc mi ngi am vraiment avancé yu am solo et fu mu nekk nii nag li nga xam ne mooy lu bees mooy album bi may waajal donc single bi génn temps yi def rek comme dañ daan def na woon fa woon ndax dama doon wax ne que association bi moom mooy jël ci activité artiste bi te loolu ñu ngi koy doxal ba léegi. man je crois que enlèvement yi ak li nga xam ne moom mooy dal xale yi ci vraiment gàllankoor yi xale yi di am bu ñu génnee dama ci njëkk a interpeller parents yi parce que la responsabilité yi aussi da nga koy xamal situer je crois que parents yi la ñu war a gën a sensibiliser donc ci côté boobu association baa ngi sensibiliser ci lu mu mënti doon même man su ma génnee ci cadre association bi en tant que femme en tant que mère du ma tàyyi di wax ak parents yi ñuy seet seen doom di surveiller parce que ça commence d'abord ci foofu lay dooree donc bu loolu weesoo structure yi nga xam ne aussi ñooy accueillir xale yi ci journée bi nga xam ne parents yi ñu nga ca bërëbu liggéeyukaay yi aussi structure yooyu ñu doubler c'est-à-dire gën a redoubler de seen vigilance gën a surveiller xale yi loolu su weesoo aussi je crois que dëkk bi responsabilités yi sont partagées parce que xale la ñun ku ci nekk am nga xale bàyyi nga xale wala fekki nga xale ci béréb donc je crois que appel bi may lancé mooy ñu gën a vigilant aussi ñu xaw a laal tuuti aussi ci pratique bi parce que c'est question bu difficile la question bu délicate la ndax pratique boobu tax xale yi tey ñu leen di enlever di leen jël suñu ko abordé wul aussi dugg ci sujet bi bu baax a baax yee nit ñi waxuma sax ñi koy pratiquer ñi koy tegtal nit ñi ñi koy digleel nit ñi mais ñiy dem di uti ñooñu nga xam ne ñoo leen di wax jëlal ma tel xale wala defal nii pour jël lii ci xale ñu xam ne yàllaa fi nekk donc yàllaa nekk fépp ñu bàyyi xel bu baax ci loolu ndax loolu day déstabiliser dëkk. waaw single bi génn na il y a quelques semaines 10 jours je crois donc single bi li ko tax a ñëw mooy devancer album bi wax tuuti rek li nga xam ne moo nar a ëmb lépp lu jëm ci album bi déjà ma commencé ko par benn ci titre yi sama xol te sama xol day delluwaat rek ci li ma doon wax léegi nit ñi jàppoo nit ñi xol yi doon benn mu am benn cohésion am benn union boo xam ne nii socialement daal ñu nekk ci jàmm je crois que loolu la sama xol di def waaw souvent boo nee sama xol nag dañuy xalaat mbëggeel ci biir foyer jëkkër ak jabar loolu la mais pour gën koo yaatal suñu bëggee illustrer ko wax ne façon bi gën a yaatu
nga xam ne mbëggeel day nekk ci biir nekk ci biti. donc mu nekk loo xam ne vraiment may insister ci loolu mbëggeel ci entreprise yi déggoo waxtaan diisoo loolu yëpp la sama xol di wax. donc loolu la album bi aussi di ñëw je crois li ci ëpp ci titre yi aussi loolu lay wax. en fait bañu ma featuring mais c'est vrai que am na loo xam ne je crois Sénégal ni ñuy tàmmee def fii featuring pas que bëgguma ko mais farataaluma ko daal parce que featuring dafa nekk loo xam ne lu am solo la. dëkk yëpp boo demee bu ñu def featuring du ñu fekk artiste bi préparé ay répertoire am wala mu génnee production am way ci ay morceaux toog jël le temps togg ko ba mu ñor liggéey ci vraiment sur le plan professionnel ak talent bi muy am yëpp yow nga ñëw fekk ko soirée benn bés benn moment rek daal di def c'est bien su fekkee par exemple dañ ko delloo ci suñu cosaan bu dee wayu cosaan la bon ñëpp xam nañ ne wayu cosaan da ngay waxu société wala nga wax ki nga xam ne nii géwal tagg géeram yu mel noonu mais featuring loolu la donc ça demande un petit travail derrière nga xam ne booy ñëw ci sa public parce que le public aussi foog ñu jox ko aussi li mu moom ñu ne ah waaw parce que musique aussi loolu la il faut dire waaw ah lii de bëggoon naa ko def wala lii de jommal na ma wala lii de vraiment talent la donc loolu mooy tax du may faral di def peut-être featuring mais à l'avenir bien sûr j'y pense parce que Sénégal y a des chanteurs nag aussi yu ñëw am na ñoo xam ne nii vraiment am naa ci yaakaar trop ne dinañu changer tuuti doxalinu musique sénégalaise mi ngi ci niveau boo xam ne daal vraiment niveau bu satisfaisant la. man maa ngi seq vraiment jàmm j'ai de très bonnes relations avec tous les artistes mag comme xale. duñ ma gis pas que duñ ma invité mais bon c'est vrai que du ma faral di def man déjà dama mës a contre génn fu nekk ma nekk fa en tant que artiste je crois que artiste produit la dañ koy liggéey dañ koy tabax dañ koy defar. Et souvent aussi li may wax Sénégal la ñu nekk aussi il faut qu'on se dise la vérité artiste produit la te dafa am loo xam ne li tubaab di wax bluff daf koy liggéey loolooy tax derrière l'artiste muy am mythe gis nañ fi les plus connus ñoom Michael Jackson ak ñeneen ñoo xam ne tey soo leen gisee daanu te ay nit lañu mais il y a tout un travail de marketing derrière benn affaire boo xam ne nii buy lu sublime ci gannaaw loo xam ne bu ko nit ki gisee mooy tax mu sursauter dans son salon dans son fauteuil waaw et ça c'est du travail c'est pas quelque chose booy toog nii rek ne artiste bi la boyal ko mu dem woyi non il y a quelque chose de mythe là da nga koy teg ay affaires yu ñuy monter ay affaires yu ñuy defar la et c'est important te foofu laa bëgg aussi je crois Sénégal xaw a xuus tuuti pour que même en dehors du showbiz ñuy valoriser yeneen soit la photographie la mode les défilés tous les mannequins on bluffe partout est-ce que comprendre nga donc boo gisee benn des fois da ngay gis mannequin artiste taxaw mannequin taxaw mais mannequin bi même niveau lay am que artiste chanteur bi pourquoi parce que tout simplement kii Christian Dior Lacroix Giorgio Armani am nañu tout un truc derrière et c'est ça le showbiz et c'est ça qui fait développer un pays culturellement loolooy tax nit di mu koy jaral mu ciy def ay centaines de mille francs du 10 000 du 20 000 ay centaines de mille francs di déplacer dëkk di seetaani c'est le mythe qui est derrière. mais yow yaa ngi def mythe. c'est pas quelque chose lu ñuy def c'est-à-dire que loo xam ne da ngay xëy suba ne bon mythe boobu laay liggéey non c'est tout un ensemble qui c'est tout ce qui tourne autour du produit. Okay. C'est tout un ensemble bañ a bàyyi dara bañ a néewal dara bañ a xeeb dara parce que tout simplement on compte que sur nos fans on compte que sur les gens yoo xam ne nii li tax ñu naan waaw là ce déclic là il faut aller le chercher ci moom donc c'est juste ça.
La musique, c'est comme un voyage. Il faut savoir apprécier tout simplement la balade. La musique, c'est pas quelque chose de fixe. Ay sensation la ay yëg-yëg la et artiste bi su yëgee ba jël ay son yi nga xam ne moom la nàmp yoolu la tàmm d'autres sons associés ko ci ay son ci tradition ak ci li mu jàng mais ça peut être enrichissant et la musique c'est ça il faut c'est comme un tableau comme la peinture quoi plus couleurs yi di ñëw contraste yi di ñëw ak les normes nag aussi il faudrait que techniquement ñu teg ko ci yoon avant esthétique bi di ñëw xam-xam la avant esthétique bi ñëw technique la ah non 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 ah non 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 ah non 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 en dehors de la voix avant toute chose elle doit être juste quand elle est juste maintenant mooy lépp loo ci génnee ci mélodie ci son mu bañ a sonner faux dans l'oreille de l'autre et dans ton oreille su paree li accompagner voix bi aussi techniquement c'est quelque chose que l'on explique ay calcul la et tout ça c'est pas pour rien qu'on dit arrangement dans arrangement il y a quoi arranger donc tu arranges au mieux tu arranges pour améliorer tu arranges pour que ce soit audible tu arranges pour que techniquement quelqu'un un musicien bu ko déggee ne ah bon mais nous on n'a plus rien à envier aux Américains wala aux Européens il faut que la musique arrive en fait à ce niveau-là et je crois que Sénégal ñu ngi ci yoon bi bés bu ñu fa arrivé nag je serai je crois l'une des personnes les plus heureuses. En fait man je crois que du sax manque de communication parce que je crois que bokk naa ci ñi gën a di joxe interview ci Sénégal ci artiste mais joxe ci interview bëri na mais je suis quelqu'un aussi qui aime donner interview waxtaan ak askan wi moment ba nga war a waxtaanee parce que artiste il faut pas oublier que li tax ñuy wax artiste avant tout mooy métier mooy talent donc loolu bu ci nekkee nga génn sukkandiku ci loolu wax ak sa askan wax ak nit ñi je crois que luy baax la daal mooy trop de com aussi mën na rey aussi l'artiste pas assez aussi mën na tax peut-être ñu fàtte la mais may dellu aussi si sa question bi ñu naan dama am jëkkër tubaab ah xëy na fii yàlla daf ma xaw a nattu peut-être ci accent wala xëy na sama comportement parce que comportement aussi li ci biir mooy feeñ ci biti am naa jëkkër te du tubaab te benn moment aussi Sénégal dañuy xaw a def tuuti rek benn erreur bon parler de soi xam nga wax sa bopp dafa difficile mais boo xawee bëgg tuuti lu baax wala yéegee tuuti sa bopp ci benn niveau boo xam ne pas roy tubaab bi mais juste lu baax rek bañ na ko ba Sénégal sooy def lu baax nekk ci yu baax ñu ne moom tubaab la tu vois donc ay cliché la rek et sama jëkkër sénégalais la pël la sax ma dolli ci Sénégal yi man normalement dama fi waroon nekk di wax alpulaar mbadd adda selli laa waroon wax leen Podor wax leen samay maamu jëkkër nañu toogee woon di liggéey Podor ak fa ñu jóge seen origine ci Cheikh Omar Foutiyou ak voilà mais Sénégal nag moom aussi loolu baax na je crois dañuy dundal tuuti léeg-léeg rumeur yi. En fait li ma gëm li ma mës a gëm te loolu bi ma nekkee bi may commencer musique ba léegi la dama gëm ne que amul dara luy def nit ki luy defar nit ki wala li tax nit di jàpp nit dul sa personnalité ak sa caractère doo bon doo soxor doo jànni kenn man ñëpp xam nañ ne je suis très accessible mais nag am na foo xam ne aussi foofu la nit di yem moromam te soo bëggee ñu tëfli bañ tëfli sa kër soo bañee ñu tëfli sa kër bu foo njëkk a tëfli yow bul mettre le désordre chez toi ba pare di ñaan ñu rangel la ka est-ce que comprendre nga li may wax donc il faut savoir faire la part des choses il y a la personne et nit ki métier ak vie privée bi nag xam naa ne la ma ca war a communiquer moom ndax sama jëkkër xam nañ ko fii wala ñu ngi koy commencer xam léegi Sénégal c'est quelqu'un de très discret d'ailleurs koo xam ne dafa mës a bañ ay interview temps yee bu ma koy gis sax ñetti interview dafa ma xaw a jaaxal mais nag noonu la demee liggéeyam aussi moo ko laaj puisqu'il est dans la communication mais lu ñuy wax rek mooy loo mënti def daal na nga am foo xam ne fa nga yem sa bopp
foofu nga yemale sa bopp nag foofu la lay nit ñi di yem aussi mooy uddi nam la gisee la lay ëwale et je crois que sans frustrer kenn nit ki mën nga def sa liggéey mettre en exergue ton talent sans que aussi ngay vouloir de faire le buzz jusqu'à être ridicule je crois que c'est pas la peine. Je ne vais pas me mettre à juger mes consoeurs artistes mes confrères maa ngi leen di jox respect bu mag laa leen jox et je crois que pour li ma ci jot a xam ak ñi ma ko sañoo waxal ñu am fulla ak fayda la ñu bon léeg-léeg nag fuite am mais ma leen di ñaan rek ne man je ne crois pas c'est mon avis nag personnel mais je ne crois pas que loolu mën a def loo xam ne jox leen réputation bi tax nit ñi di leen teg aussi continuer teg leen fañ leen war a teg c'est-à-dire seen liggéey tax ñu respecté leen seen nekkin tax ñu respecté leen donc vie privée daal jël ko sàng ko je crois am na ci solo bon su amee nag quelque chose boo xam ne dara loo xam ne bon comme un divorce su mar détail wala benn affaire bu am photo yooyu moom rafetlu wu ma ko parce que je crois que photo yi nekk na loo xam ne nii ëllëg ngay sóor bu dee jigéen la femme est appelée à être mère ëllëg si biir nekk responsable te nit ñi xam nañ ne technologie léegi fi ñu toll mooy fii ba ilaa yow mi din photo yi doo ko effacer articles yi doo ko dindi les audios yi aussi kenn mënu ko effacer mi ngi ci net bi ñuy sóor xale yi di sóor mbokk yi tout simplement parce que xëy na am na ñoo xam ne du leen def dara mais bu ko seen mbokk déggee mën na leen def dara parce que nit ñëpp yemuñu rafetlu ma du tout photo yi et je crois que Sénégal aussi war nañu wàññi côté boobu parce que nit ñuy perturbé socialement nit ñuy perturbé sañuñu woon ñi ngi sañ néeguñu woon ñi ngi nekk léegi y a certaines images qui nous faisaient ay suñ ko gisee da ngay choqué mais léegi ça choque plus et ça nañ ci xalaat xale yi la génération qui vient ci suuf je crois que moo ëpp solo parce que nañ toll foo xam ne aussi artiste du ñu doon artiste rek nga jox ñu micro ñu way dañu doon aussi ay éducateur dañuy doon ay rayukaay dañuy doon ay symbole ay exemple ñu sàmm image boobu je crois moo ëpp solo. waaw loolu yëpp aussi day tourner ci dund tu sais artiste à l'origine c'est rien d'autre que du rêve que l'on vend à son public il faut savoir vendre ce rêve-là et ce rêve pour le vendre aussi ay liggéey la c'est vrai que l'utile à l'agréable ñun artistes yi parce que aussi pour que inspiration bi ñëw léeg-léeg ngay am ay affaires yoo xam ne nii day nekk du pour ñoo xam ne daal ñi ngi xalaatee généralement ni nit di xalaatee parce que yaa ngi comprendre am inspiration am ay affaires yu bees ba ci solo bi ngay wax ni sa daal loolu li ngay sol yooyu yëpp dafa bokk ci package bi dafa bokk li ëmb artiste bi alors man dama bëgg solo naturellement parce que j'adore l'esthétique et je crois que la féminité de la femme aussi passe quelque part par là su bopp bi baaxee bopp bi fees intellectuellement nga am loo xam ne mën nga ko apporter sa société je crois le physique nag ça c'est pour nos maris c'est pour nos maris pour nos enfants c'est l'éducation ëllëg si biir aussi xale xam lu baax bëgg lu baax et puis voilà quand tu es dans le showbiz je crois qu'il faut savoir vendre du rêve aussi. Alors c'est vrai que pouvoir bi ñi fi nekk comme opposition bi ñëpp xam naa leen am naa ci vraiment ay xameel ñoo xam ne ñii sama ay papa lañu ñii sama ay mag lañu ñii vraiment jàppale nañ ma aussi bi may door ci musique comme les deux présidents yi nga cité président Abdou Diouf nga xam ne moment yi ma vivre ak moom passé ma ak jabaram c'est des moments extraordinaires bi may commencé jabaram sama marraine lañ ko doon wax madame Abdou Diouf ma ci profité di ko rendre hommage une grande dame et Ablaye Wade ñëw nekk ci koo xam ne nii vraiment su may wax ci moom sax day xaw a doy waar confier ma en dehors de nit bi ma jàppee bi ma Abdou Diouf jàppee woon femme ak koo xam ne day débrouiller di def effort mu ni kii kat war nañ ko jàppale Ablaye Wade ñëw comme confirmation parce que loolu la aussi ñun artistes yi ñu xaritu ñëpp lañu artiste ñëpp a ko moom appartenewul du en fait l'affaire d'un parti politique wala du gouvernement wala de l'opposition ñëpp a ko bokk donc bi Ablaye Wade ñëwee mu doon confirmation mu dénk ma je crois li ko gën a neex ci parcours
en tant qu'homme politique dafa ma ko wax mu ne ma chant bi dafa nekk lu symbolique ci man et le fait nga interpréter ko dafa nekk loo xam ne chaque fois su ma la déggee j'ai les larmes aux yeux mu neex ci dëkk président Macky Sall ñëw également nekk jox ma respect yóbbante ma ko di ma ko wax chaque fois te aussi mu nekk loo xam ne day neex ñun artistes yi bu ñuy suñu dirigeant di ñuy nemmeeku di ñuy gersu li xew ci politique bi ñaawlu naa ko parce que dama mës a dégg un jour président Abdoulaye Wade ne njiit lu mu mel rek lay joxe donc ñuy moytu jikko yi di dem ci liggéeyukaay yi wala xol yi di dem a dem léeg-léeg mu neex wala mu su neexee sax lépp di parce que su sa xol neexee lépp loo jàpp lu neex nga ci mën a génne donc ñu def attention parce que monde politique bi jël na tellement le dessus que farataalu ñu joxatuñu sax fulla boobu politique et c'est dangereux su fekkee pente boobu dañ ci continuer mais ñaan suñu njiit yi di ñaan gouvernement di ñaan opposition ñu liggéey dans le calme et puis mu am benn cohésion mu am kër yi booloo xol yi booloo bokk je crois que loolu moo ñu ciy génnee ñun ñëpp bañ a ternir suñu image gis nañu fi li xew ci sous-région bi yàq yenn dëkk yi ba tey jii kenn mënut fa def benn investissement léegi laa joxe benn interview pour le magazine de l'aéroport loolu laa ci doon wax nañu rafetal jikko yi nañu rafetal ni ñu koy waxee ci encore collaboration yi opposition pouvoir benn la lan mooy le combat Sénégal jëm kanam te je crois le combat est le même lu fi jar leneen man je crois que li ma wax mooy li ma wax léegi je ne sais pas si je l'ai bien expliqué il faut aller au-delà de Far je crois que nit rek ak responsabilité yu mu am ak taxawaayam ci biir société ak participation ci développement wu dëkkam dina toll foo xam ne parloo da koy weesu day nekk médiateur te quand tu dis booy wax médiation c'est-à-dire tu peux être juge parti da ngay doo ne kii wala kële da ngay def pour l'intérêt commun je crois qu'aujourd'hui l'intérêt commun mooy que Sénégal jàmm nekk l'intérêt commun mooy que tey jii famille nekk ci jàmm père de famille bu yeewu mère de famille bu yeewu mën a dem liggéey ci jàmm socialement ñu am benn stabilité boo xam ne vraiment moo ñuy permettre de développer suñu dëkk foofu lañ toll maintenant jiitu réew bu ci soxla aussi artiste am parce que ñun tam nous sommes des relais ñun ñoom dañuy stabiliser dañuy bokk ci lii defal xol yi di bokk li tempérer yenn situation yi bu demee ba nar a ñàng et bu boobaa nag ngay xam ne artiste produit wu ñëpp la. Perspective projet bon l'association yokk jàppale li tax association bi jóg jigéen ñi nga xam ne nii seen doole seen loxo jotul seen gannaaw wala xëy na amuñu torop seen àq ak seen yelleef yi ñu war a am wala nekkuñu ci condition yoo xam ne nii mën nga gis le vrai talent de la femme ak li nga xam ne nii le vrai courage de la femme gën a jàppale xale yi yóbbu leen ci école yi ñu jàng man dafa am particularité ci sama association parce que c'est vrai que c'est les enfants défavorisés en général mais particulièrement xale yi am handicap puisqu'on parle de mendicité dañu ko fi war a dindi je crois que boo nee dañuy dindi mendicité il faudrait que xale yooyu nga xam ne dañu am handicap aussi ñu teg leen ci conditions yi leen di permettre ëllëg ñu bañ leen gis ci mbedd bi aujourd'hui si je dois lancer un appel loolu la et le deuxième appel c'est vraiment que Sénégal nekk ci jàmm et ñu jàppale ñu suñu dirigeants yi aussi bu ñuy politique ñu politique bu rafet politique bañ daan politiquer temps wu ñoom Lamine Gueye ak ñoom Senghor yi ainsi de suite suñu ay maam yooyu nga xam ne way bu baax bi des na fi ba léegi surtout que dañu am chance am ay sur le plan religieux ay guide yu mel ni Sëñ Touba Khadimou Rassoul yu mel ni Hadj Malick yu mel ni Ndiassane yu mel ni sama mbokk Laayeen yi ainsi de suite je crois que suñu confrérie yi judduwuñu Sénégal pour rien amuñu ay confrérie pour rien parce que ku ci nekk rek am nga fenn dafa mel ni ñun ñëpp ñoo yem mais xam nga dëkkuma sa kër dëkkoo sama kër donc ñu jàpp aussi confrérie yooyu respect bañ leen joxoon ak pas-pas bañ leen joxoon amour bañ leen joxoon ak tout simplement kóolute ba nga xam ne da ngay tëddee jaaxanaay ñu yokk leen ko jox ndax ñu gën a ñaanal suñu dëkk Sénégal. que maa ngi ñëw album baa ngi ñëw mais ñu jàpp ci sama xol rek ñu bégalante. Merci beaucoup. Merci.
Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.